asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi seen télévision Ndiaye Pro nag nee naa leen mooy seen site bi nga xam ne moo gën a rëy ci Bawol ba tax nag leen ko waxee woon nee na leen toujours dinañ indi ay thèmes yu bees ay émissions yu bees yoo xam ne si yéen waa àdduna bi yéen a ko tax a jóg waaye loo xam ne si da leen yee ba tax nag tey ñu ngi fi waxtaanee lan moo war a doon rôle jigéen jéeg bi sëy nag ñu ngi ci ànd ki nga xam ne si ne mooy Soxna Ndiaye Fall waaw bala ñoo commencé suñu émission dañuy jox Soxna Ndiaye Fall mu nuyu mbokk téléspectateurs yi lay seetaan. asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di nuyu Soxna Diarra di nuyu waa équipe Ndiaye Pro bu baax. waaw Soxna Ndiaye Fall dañoo gis ne àdduna bi jéeg yi sëy nañu war a sëyee sëyatuñ ko parce que da ngay gis jigéen goo xam ne si ne nan war a sëyee ñëw si biir kër gi defatu ko lan moo war a doon rôle bi jéeg bi sëy ci yow. jéeg bi sëy daal bu ñëw si kër da ngaa war a yemale ñëpp nga bañ di def yenn yi di jaxase kër gi loo xew si kër gi nga wër sa jëkk wax ko même bu fi nekkee gis nekkee jéeg bi sëy daal war ngaa yemale ñëpp daal. waaw jéeg bi sëy di ngeen ne léegi jéeg yi sëy yàqu na parce que da ngay gis jéeg bu ñëw ci ak kër maanaam moom defu fa dara waaye lu tuuti lu am mu jooy woo jëkkëram wala mu nekk ci biir kër gi di tas këram joxul ay jëkkër ay goroom joxul cër ay njëkkeem joxul cër kenn ba tax na jéeg bi sëy nan la war a def da ngay gis jigéen ñoo xam ne si ne même waxuma la sax la ñu comporter seen jëkkër mais joxuñu ten seen cër jëkkër ndax yooyu nga bàyyi waajur ñëw ba sa biir kër kooku takk la tànn ñëpp ñëw ba si yow au lieu que nga toppatoo sa borom kër waaye doo ko toppatoo sa jëkkër bu toogee yaa ngi koy tontu yaa ngi koy xas doo ko toppatoo amoo benn jotam ndax jéeg bu sëy loolu rôlam la. non jéeg bi sëy daal loolu nekkul rôlam ndax tey jéeg bi sëy dangaa war a yemale ñëpp ñi ci kër gi waaye tey boo waree sëy ci kër gi doo wax ak waa kër gi di mere waa kër gi di génn di wax ak ñeneen wala xel sa kër gi daal nga wër sa jëkkër ba nga jàpp say njëkke yi di leen sonal di leen def affaire yenn yooyu daal mën naa ñàkk ci sëy. mais jéeg bi nga xam ne si ne toppatoowul jëkkëram joxul cër jëkkëram lu jëkkëram wax mu teg ci baat teg ci di toppatoo jëkkëram te jëkkër dafa doon loo xam ne sang la dégg naa sax ñu ne la jëkkër moo la war a jox lii nga xam ne si ne caabi àjjana si jëkkër nga ko mën a amee jéeg bi nga xam ne toppatoowul jëkkëram joxul jëkkëram cër lan la ci lan ndox loolu jéeg bi jëy la. jéeg bi nga xam ne toppatoowul jëkkëram joxul jëkkëram cër loolu bu yàggee jëkkër gi ko ci rek dama wutiwaat beneen jabar muy souffrir di fay ko dem dañoo te fekk yow te loolu boobu moom moo ko joué moo tax jëkkëram waaw ndax jéeg dangaa war a nekk ci kër jéegi léegi yàqu na gis nañ ne jéeg yi sëy léegi sëyatuñ parce que boo demee ci kër bàyyi ndey bàyyi koo xam ne si ne la choisir nga ñëw ci kër ga ba nga tas kër ga wala nga ñëw sa kër ga toppatoo gërë photo passé woo lijjanti woo gërë waaye tamit ne nga ñëw sa kër ga lépp loo xam ne xew na nga jooy woo sa jëkkër wala lépp loo xam ne xew na nga tas kër ga jéeg buy sëy dangaa war a indi benn exemple jéeg buy sëy boo ñëwee ci sëy dangaa war a respecté sa jëkkër respecté ki nga xam ne si ne moo la fi indi jéeg nag du alal du taar du dara li ngay sëy yàlla rek moo tax da ngay sëy te yàlla tax yéen jéeg ñiy sëy defaraat leen seen àdduna bi yéen jéeg ñi sëy xoolaat leen seen bopp parce que lu waay liggéey rek sa doom ngay yàq lu ko olof wax. li may conseillé jéeg yi sëy mooy ñu maytu toogaay mbedd yi di maytu jotaay yi di maytu yenn débat yu bari yi tey toog seen kër di toppatoo seen goro yi tey maytu diglu benn waxkat bu jóge si mbedd mi ñi nga xam ne ñi ngi ñëw di la conseillé c'est que ñoom li ñuy def sax duñ la ko conseillé dañ lay conseillé leneen si dugub da ngay gis jéeg boo xam ne si ne day sëy au lieu que mu toppatoo jëkkëram day toog si mbedd mi li naan kaa li xale yi naan kaa di waxtaan di jëw ak di duggul si yoonam ne jëkkëram day ñëw wala wàcc war a sonn jëkkër ji dugg ci biir au lieu que mu dugg toppatoo jëkkëram du ko def day wër ci mbedd yi wala muy wër ci kër jàmbur di jaxase au lieu que kër jàmbur yi ngeen dem di jaxase wala ngeen dem di def n'importe qui toog leen ngeen toppatoo seen borom kër yi toog leen ngeen fóotal seen borom kër yi toog leen ngeen jël seen borom kër gi def ko àjjana parce que nag caabi àjjana si jëkkër lay jógee am seen gërëm mu jëkkër nga màgg na jur sa doom mu teral la loolu ñu ngi ko mën a amee ci sëy bu baax waaye nag mbokki téléspectateur loolu lañu indi loolu wala bala maa tàgg ko damay wax Soxna Ndiaye Fall moom mu nuyu bokk téléspectateur yi tàggu leen. maa ngi nuyu bokk téléspectateur yi di leen jox seen nuyoo bu baax a baax di sant ñëpp nag di jël ñëpp ak waa site Ndiaye Pro bu baax a baax. waaw mbokk téléspectateur yi lii lañ leen indi loon waaye tamit nag ñu ngi dem ba fee nga xam ne si ne mooy Massa Mame Binta di fa fekk taaligéey di ko nuyu bu baax waaye nag di nuyu mbokk téléspectateur yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel di nuyu képp koo xam ne si ne yéen a ngi bàyyi seen télévision Ndiaye Pro di leen wax nag ñun yéen a ñu fi indi ñun yéen lañ fi nekkal ba tax na lépp loo xam ne ñoo ngi koy def yéen a tax ñu ko def waaye nag di sant sama tailleur bu baax bi nga xam ne mooy Galas Couture moom mu yónnee fii di nuyu mbokk téléspectateur di leen wax na ñu ngi leen di jox dig daje beneen jour incha allah rajo ak yeneen thèmes yu bees yoo xam ne si ñun ak yéen ñoo koy wax waaye lépp loo xam ne mi nekk ci àdduna bi nara yàqu àdduna bi dinañ toog waxtaanee ko jox leen ci ay conseils ngeen sensé di leen wax merci beaucoup. bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal
jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet wala kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc